principe bi man d'accord naa ci ak kuréel yi nga xam ne tudduma benn kuréel nag tuddaguma bokk benn kuréel mais mën naa ci citer bu mel ne waa ONC Jamra bu Mame Makhtar Gueye gis naa yu bari yoo xam ne jaar na fi ma apprécier leen trop d'accord ci ak ñoom encore une fois ma ne d'accord naa ak ñoom principe bi nga xam ne moom li ñuy xeex mais méthode wala façon bi ñuy xeexe man Mame Mor Mbacke d'accorduma ci ak ñoom du ma citer lu bari mais mën naa jël lu mujj li parce que damay bref damay tënk parce que thème la wala débat la barki démb dama dégg benn coow foo ubbi ci réseaux sociaux yi gis ko ci benn série film buy daw ci benn télévision tudd série Infidèles coow li bari ba finalement ci laa jot ñu ne xawma waa CNRA bu ma juumul nee nañu buñ ko diffuser à partir de 22h30 deuxième bi itam mooy nañ ko def moins de 16 ans au lieu moins de 12 ans loolu lépp baax na ba tey mais pour man loolu saafarawul jàngoro ji ONC Jamra wala yeneen ONC yi mel ne ñoom ni ñuy xeexe ni ñuy dénoncer liñ jàpp ni lu bon la façon boobu baaxul dindiwu fi dara ak itam dama jàppoon ne ñoom xeex bi waroon nañ cee boole xeex boo xam ne dafay doon xeex mais xeex boo fi teggee dara nga teg fi dara lan laa bëgg a wax gis nga ndaw ñi nga xam ne wala boog ñiy seetaan série film yi ci télévision yi moo xam Sen TV la moo xam TFM moo xam beneen télé gis nga ñi koy seetaan ñiy toog seen kër di ko seetaan man bi ma defee sama sondage ñii la mooy mag ñi nga xam ne demuñu fenn jigéen ñi nga xam ne ñi ngi toog di sëy am nañu temps demuñu fenn màggat yi ak yooyu mais la plupart ci ndaw ñi amul kenn ku ci xam série bi ban télévision lay daw parce que seetaanuñ ko ci télé bi ci internet bi lañ koy seetaane li may wax nii ko xam tuuti ci àddina wala nga xam tuuti ci internet xam nga li may wax du question télévision bi mi ngi koy teg nangam ak nangam déedéet ndaw ñi parce que ndaw ñi heure bi ko télé bi di jot heure bi ko télé bi di teg daanaka sax amuñu temps wu toog di ko seetaan fan lañ koy suivre sur le net YouTube Instagram Facebook et cetera léegi nag kon ñoom nga yaakaar ne tey boo bëggee jikko ju bon jooju nga xam ne yaakaar nga ne moom nga gis ci série film yooyu da nga koy dindi ci ñoom mooy da ngay tere télé bi moom mu di ko teg léegi YouTube moom mi ngi koy teg amoo ci benn sañ-sañ amoo ci benn dogal mënoo leen ko tere Facebook mi ngi koy jàllale Instagram mi ngi koy jàllale boo duggee Snapchat TikTok yi foo duggul la ca gën a garaaw loolu lañ jël dag ko di ko def TikTok léegi loolu message bi kon mi ngi jàll nga yaakaar ne kon boo teree ab Sen TV wala ab TFM mu teg ko léegi am nga ndam non xalaat boobu dafa faible pour man muy benn deuxième bi mooy li ma junj léegi ne boo teggee dara teg fa dara mooy bu fekkee fexe nga ba lii amul teg fa leneen loo xam ne moo koy mën a remplacer ñoom wala boog ñun ñuy xeex ci wàllu diine lan la ñu apporter askan bi ci loo xam ne amal na leen njariñ lee waxuma ne am na njariñ jàpp ma ne sax am na njariñ mais ñun ñi nga xam ne ñoo jàpp ne amal nañu njariñ parce que ci diine la ñu nekk lan la ñu apporter ñiñ ne boo leen xool lii ndax gis nga boo waxee nit ki ne ko bol xool fii ne ko xoolal fee gis nga l'islam bi mu dikkee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee yéefar yi ci diine da leen a dugal ci diine bi mu leen génnee ci ak kéefar da leen a dugal ci diine muy diine l'islam du dëgg léegi nag kon ñoom lan la ñu pare pour proposer ko ndaw ñi parce que xool mënta ñàkk déglu mënta ñàkk dem mënta ñàkk jamono jii ñu toll am na beneen méthode boo xam ne war nañ cee jàllalee message su l'islam lan lañ préparé pour investir ci wàllu théâtre ci wàllu cinéma am na benn mbokk bu ma gis ci YouTube bi muy def lu am solo yaakaar naa bu ma juumut Ben Omar la tudd muy nettale ay histoire yu am solo yoo xam ne boo ci commencé forcément da nga koy yeggale ndax lan mooy la muy nettali dafay am solo te nit ñi gis nga film yi fi jaaroon ay film yonente film Yusufa gis nga ba heure bi masaana jot ni ñuy range télé yi RTS da ko daan teg ci koor gi télé yi da daan fees dell ñuy wax Yusufa fu mu mujjee ak Salixa fu mu mujjee ak kii doomi bàyyi nangam ak nangam mais loolu saf na askan bi dañ koo gisatul parce que ndaw li xamut lu bëri lu mu teg bëtam rek pour moom lool la lu mu lamb mu dëgër pour moom loola la léegi nag muy waa Jamra muy benn Jamra laay tudd parce que coow li
wax ji actualité bi ñoo ci nekk ak ñi ñu ko seqal moo tax ma ne kon ñun lan la ñu préparer lan la ñu prévoir pour buñ teggee li teg filee muy xëy na deuxième bi troisième bi nag ma soog ci ñëw kon ñoom bala may terminer foofu sax ma ne lan moo tax kon ñi jàpp ne ñoom ñooy ay acteurs cinéma yi nekk ci série film yi di jouer rôle boo xam ne rôle yoo xam ne jàpp nañu lii dafa yàq askan wi mais ñoom xaalis rek la ñuy wër seen yoon nekkul ci kii bi séquence bi lii lañ ma suyeloo lii lu baax la lii lu bon la ñoom xaalis la ñuy wër nañu créer ñun ay film jël leen image bañ doon wane fee muy image bu bon ñu suyeloo leen yeneen image yoo xam ne yu baax la yoo xam ne lu ñu tojoon fee ñoom danañ ko tabaxaat fii pour man loolu war na mën a nekk. beneen bi ci topp ma ñëw nag ci kàddu gi may mujj a wax par rapport ak série infidèle pour man série bi bu tàmbalee war nañ ko mën a may tuuti battement may ko tuuti seetaan ba xam fan lay mujjee ma jël exemple Café Effect jaaroon na fi nga gis ñi ñu yor rôle lu bandi di def lu bon mais fan lañ mujj jëlal kaaw kii incarné rôle lu Thierno Diallo addunaam yëpp mujj jaxasoo këram tas njabootam tasaaroo parce que lan lu bon lim nekkee woon amalu ko mujj gu rafet bandi bi ci nekkoon di rey nit ñi mujj na wëlbatiku jubbantiku baax nangam ak nangam et cetera yeneen ak yeneen léegi loolu duñ ci tirer leçon wiiri jaaroon na fi gis nañu résultat yi ci mujjantal gi série mbetteel ni ki noonu gis nañu résultat yi ci mujjantal gi Pod et Marichou Pod ma nekkoon di kii am infidèle am jabar ba pare wër di doxaan nangam ak nangam fan la mujj këram tas njabootam jaxasoo loolu exemple pour man exemple bu baax la ñi ngi wan ndaw li ne ko fii Pod jaar boo fi jaaree fii mu mujj fi ngay mujj pour man loola man apprécier naa ko du awma lu may nëbbal ak wala lu may nëppal d'accord naa ci fañ jaar ak fa mujj man pour man loolu njàngale mu baax la parce que l'islam dañuy jàngal ay histoire Abu Jahlin seen nañ jàmbaare woon nañ doon def mais fan lañ mujj ay ñoom Umayyatum nu Xalaf fan lañ mujj am na téere yoo xam ne ci diine boo ko tàmbalee da ngay tëj sa gépp da nga naan lii ndax ñeme naa koo wax ay wax yu garaaw naan sàngara njaalo yooyu la ñuy wax mais fin ba résultat bi moo am solo pour man waroon nañoo mën a xaar tuuti infidèle muy beneen ak beneen ñu continuer ñu xool ba xam fan lañ jëm dëgg la gaa kii mën na ne bu boobaa li ñu yàq danañ ko yàq ba pare mais boobaa ci la xeex bay gën a saf xeex barki démb gis naa fi lu ma ñor sax nag maa ngi ciy waxtaan ak benn mbokk fan yi ma ne ko série bi tuddoon maîtresse dafa am lum commencé woon ñoom ñu jóg waa Jamra ñëpp jóg ne lu tax mooy dañ doon jël ay xale ay taalibe lañ di leen jaayloo doro xaw ma yàmba et cetera coow li ne pour mais ma gis fañ mujjee ak yëf yi sama xol sedd ci parce que dañoo mujj wane ne kii doon wane ne ab sëriñ la jàngalekat la du jàngalekat ñee ñu doon wane ne ay dongo lañ duñu ay dongo daara nekkuñ sax ci daara dañ leen a jël solal leen mbubbum dongo ngir exploiter leen ñuy jaay yàmba kii ñu ci takkaloon jàpp ko tudde ko imam bi ne moo doon jaayloo kii yëgul tinul mais loolu c'est ça la réalité moo nekk ci dëkk bi yéen waa Seneweb def leen seen i gisu ñaata yu ñuy tudde ay daara ñoo nekk fii Dakar ak ci régions yi ci Sénégal yoo xam ne kañ ne mooy sëriñ daara bi xamul sax ñu ñuy binde bismillahi rahmaani rahim ñaata moo fi nekk ñoo xam ne du turee nañ ko fi bu yàggul ay daara yoo xam ne nit ay jóge beneen dëkk damay bañ a tudd benn dëkk di leen tooñ yeenoo fa ay dongo yeenoo fa ay doomi jàmbur dajale leen sëf leen ceeb oto indi leen Sénégal dem ubbi wut benn pantre dugal leen fa mu ñu xëyee di yalwaan ba jant bi so ñu dem fanaani mais ñooñu fan la ñuy jànge mais moo nekk ci dëkk buñ ko suyee moo fi ne ñaata ñoo jël ñu ñuy tudde ay dongo solo leen mbubbum dongo di leen sàccloo di leen jaayloo yàmba ak yeneen mais loolu moo ne ci dëkk bi ñoom li ñu suyee c'est ça la réalité moo ne ci dëkk bi moo tax buñ ci profité dañuy xeex daara dañuy xeex diine non diine kenn mënu koo xeex kenn mënu koo gàkkal mais pour man loola war nañ ci mën a am beneen xalaat li may wax nag ñi koy déglu buñ ko dégloo ak xol nañ ko dégloo ak xel muy xalaat xool li nga xam ne moo ci am njariñ ñu jàpp ko liñ jàpp ne wax naa ko te amul njariñ ñu sànni ko ci àll ba man noonu loolu mooy sama méthode loolu mooy sama déggin man série maîtresse boobu
biñ waxee man dama ne damay continuer suivre ko bi ma suivre bañ àgg ci loolu dégg naa sax ñu naan coow li moo tax ñu gaaw sensi kii bi mais pour man damay rafet njott rek ne foofu lañ jëmoon. beneen bi ci topp muy infidèle yéen waa Seneweb def leen gisu mais infidélité moo fees dell réew mi ñaata jigéen ñoo nekk ci mbedd mi taxawaalu ñaata jigéen ñoo am jëkkër ba pare am far fii ci dëkk bi di taxawaalu di tromper seeni jëkkër ñaata góor ñoo am jabar ba pare di taxawaal di tromper seeni jabar mais moo ne ci dëkk bi c'est ça la réalité. léegi nag pour man nañu xool ki koy suyee wala ñi koy suyee fan la ñuy mujjee ak ñooñu ndax ñi koy def ngilaan mi ngi nekk ci série bi am jëkkër ba pare am far di taxawaalu lan mooy doon ak mujjëm ah waa ji nga xam ne moo topp ci jabari jàmbur yi di mbubboolee photographe la fan lay mujj kiñ ci tudde ab Baye Fall dégg naa sax benn site wala benn compte xaw ma muy dénoncé bay interpeller murid yi seen yoon ne ko ci buñ ci dugal affaire religion affaire kii sax la affaire tariixa ñii la ñu tooñ déedéet murid yi seen yoon ne ko ci man de ba fii may waxee ak yow man série bi dama koy chiffre parce que bu ma ko chiffrul woon du ma ci mën a wax yéen a ngi toll ci épisode 8 yéen ñi ci YouTube beeg télévision bi man maa ngi ci épisode 16 ba épisode 16 bi ki ñuy tuddee ab Baye Fall di ko tuddee rijaal jikko bu baax la ciy wane jéem a génn nit ci lu bon la ciy wane ka ko woowoon këram di ko jéem a sàkku mu résister loolu jikko bu baax la parce que loolu yombul ci góor kooko finalement moo mujjee ñëw toogaat ak moom ne ko lu bon li ma nekk yow rek laa am yaakaar nga génne ma ci ndax lan mooy lu baax li mu gis ci moom loolu kay pour man dañ ko war a apprécier pour le moment xamaguma gaa fan lay mujj mais ba tey ku baax la ba ci épisode 16 bii ma mujj a seetaan dafa dem ci imam bi toog ak moom di waxtaan ak moom lan la ñuy takki la ñuy xoole ci jigéen ju baax yéen jikko la ñuy xool ci moom ba war koo takk ci ku bëgg soxna di jaamu yàlla di sell di liggéey mais loolu kay pour man dañ ko lan moo ci yoon murid yi nañ ci wax murid yi nañ jóg lii day yàq ka ñu tudde Maam Jaara mboolem jigéeni série bi rôle bi mu ci incarné mooy bi ci gën pour man sama xalaat bu gàtt xamaguma fan la jëm mais ma ngay incarné rôle Maam Jaara xëy na moom jàpp ne la mu gëm mooy Maam Jaara ku baax la moom kon dafa war a baax ci série bi xale yu jigéen yi ko doon jéem a dugal ci ay caaxaan mu tàggalikoo ak ñoom jubóowut ak ñoom mi ngi toog ak magam ci biir kër gi mi ngi dem jàngi di wàcc di togg di sonn léegi nañu xool fan lay mujjee bu fekkee nar naa déraper nag bu boobaa ñun ñooy njëkk a jóg man en tant que taalibe Sëñ Tuubaa du ma yem sax ci wax bu boobaa mais li ma bëgg daal mooy lenn li bala ngaa wax nit ki ne ko lu bon moo lay fekk da nga koy wax la muy def lan lay def ba tax lu bon di ko ci fekk loolu nag il faut nga expliquer ko moo xam da nga koy wax moo xam da nga ko koy wan moo xam da nga koy suyee ci kanamam mais mujj gi mooy li ci am solo des na nag lu bëri loo xam ne xëy na dama ne woon sax du gudd dama ne woon gën gaa bëri xëy na 3-4 minutes ci laay wax li ma bëgg a wax mais xam nga ne booy wax joo xam ne xëy na intéressé na la wala am nga ci tuuti xëy na loo ci xam tuuti ak expérience lu tuuti nag faaw xëy na lay sa xol da nga ko génne donte li ci des bëri na mais daal encore une fois man je suis d'accord avec Jamra d'accord naa ak Jamra ci principe bi li leen tax a jóg mais façon bi ñuy xeexee man je suis pas d'accorduma ci façon bi ñu koy xeexee yaakaar naa bu ñu toogee gën a waxtaan gën a xalaat ndax méthode bii barki démb bu dégg naa fi soirée privée am benn waay bu ñëw laaj ma ne ma sëñ bi soirée privée bi en tant que nitu diine loo ci xam nga ne xaw ma ci dara sama yoon nekku ci mu ne ma luy loolu ma ne ko danga may laaj lu tax ma ne la xaw ma ci dara ma ne ko defal double question mu ne ma léegi lu tax xamoo ci dara ma ne ko parce que yaa ne ma boo ci wax mu ne ma nan la ko ma ne yaa ne ma soirée privée yaa ne ma privé ma ne ko privé la ñuy firee ci baatin arab mooy lu nëbbu ma ne ko mooy firi ci wolof lu nëbbu ba tey ma ne comme que nee na privé la kay ma ne ko loolu sama yoon nekku ci aw ma ci xalaat du dëgg ma ne ko kon yu mel noonu nañ ci gën a xalaat léegi nag la ñu war a lijjanti mooy lan moo ko jëlee ca privé ba indi ko ci public bi loola xëy na beneen jàngat la mais daal en tout cas muy Jamra muy beneen organisation comme ci man di doon nañu xoolaat méthode bi nga xam ne moom la ñuy xeexe yu ni mel te bañ na di ci dugal yenn gaam ñi lu tëm ñu ne waa ñi ngi interpellé waa tariixa diw nañ jóg lii nangam ak nangam non pour man yooyu àggaguñ ci
nañu def ndànk rek te def communication comme ñoom la ñuy def ñu def lu ko gën a féete kaw bu ko defee lañ tojoon danañ ko mën a tabaxaat ci tënk daal loolu mooy xalaat bi nga xam ne amoon naa ko jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah